Ça va bien? Naka mu? Sër. Yeah. Jaajëf. Ok. Ani Barra. Ok. Jërëjëf. kon mbooloo mi asalaamaaleykum chers amis et frères journalistes, nous vous remercions d'avoir répondu massivement présent. ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci seen teewaay. di jéggalu un peu ci retard bi ndax dafa am journaliste yoo xamante ni information wu que conférence de presse bi indi nañ ko Dream teeluñu ko woon jot am ci ñu demoon Radisson ñu leen doon xaar ñooñu ñëw fekk suñu pour ñu tàmbalee ndoo léegi balaa ñooy tàmbali ci li ma digal bi Pape Diouf wax ñu def ñaan jox suñu grand Sala Bigué wala suñu grand Sora Mbaye mu defal ñu ñaan ñu doog a dugg ci liggéey bi bismillah. waaw jërëjëf mbokk yi gannaaw def bi daje mooy parce que di waxtaan ak askan wi te jotaay boo gis dafay soxla ñaan te Sénégal pays la si bu dee chrétien yi soxla na lu ñaan bu dee jullit soxla na lu ñaan amoon sax kon nañu def fàtte activité mais dafa bàyyi pour ñëw gis nañ ne lépp lu may def rek suma ginnaaw te kilifa la ci musique sénégalaise. ak salaatu ala nabi bu ko mënoon nga wax amiin. Paco dañu kii son bi ñu mité ko quoi télé bi voilà son bi si télé bi waaw ñu mité ko rek s'il vous plaît voilà merci. donc merci beaucoup avant ñuy tàmbali conférence de presse bi nag di jox Pape kàddu gi dañuy gërëm suñu grand frère boo xamante ni professionnel la ci musique Sénégal tey calendrier wu metti woon trop mais malgré tout à notre grande surprise sax la ñuy wax bi ñu ñëwee léegi ñu fekk ko fi mu jiitu fi sax Pape muy grand gise pen bi toog Pape wax balaa moo jël kàddu ñu gërëm ko rafetlu teewaayam parce que nii la àndeek vraiment acteurs yi nga xam ne ñëpp ñu ngi nekk ci musique bi ak ci culture bi Sénégal di leen accompagner. Donc sans plus tarder comme dañoo accuser tout de retard je vais introduire monsieur Pape Diouf le leader de la génération consciente mu waxtaan ak la presse nationale ak la presse internationale wax àdduna yëpp dégg ko mu expliquer leen lan moo waral ndaje bi ak lan moo waral conférence de presse bi. Pape donc vous avez la parole. Ok. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi nuyu ginnaaw bi ma sante yàlla julli ci yonent bi sant suñu ay waajur di gërëm suma sëriñ Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam mu yàgg fi lool ànd ak wér ak mbooleemu bépp kilifa diine ak kilifa aada bu nekk ci réew mi di ñaan aussi Sénégal yàlla saxal fi jàmm ak mucc di nuyu nag ñépp soppe yi mbokk yi xarit yi am di jàmm yi et di leen remercier la presse nationale et internationale di leen sant seen teewaay gis naa ñi ngeen ñëwee massivement maa ngi koy rafetlu Pape Diouf et la génération consciente ak ñi nekk ci suñu ginnaaw yépp ñi ngi rafetlu seen teewaay ndaje mi nag ñun ñoo ko sàkk woon ndax li tax ñu sàkk ko mooy bëgg waxtaan ak yéen ndax bu ngeen xoolee continent bi ñu nekk muy continent africain ku nekk xam na ne suñu continent dafa bari richesse bari jumtukaay yoo xamante ni dafa am solo lool ci sunu continent muy la matière grise et
waaye nag continent bi tey richesse bi li muy bari loolu ñu naan la culture africaine daf ci am solo lool rawatina la culture sénégalaise. Et bu ñuy wax la culture sénégalaise aussi musique daf ci am wàllu wu am solo ba nga xamante ni tey sunu kilifa yi sunu grand frère yi sunu papa yi liggéey nañ ci musique sénégalaise liggéey boo xam ne am na fu ñu ko jëlee am fu ñu ko yóbbu sur le plan national et sur le plan international liggéey ci liggéey bu am solo liggéey boobu nag man Pape Diouf personnellement bi ma defee loolu tubaab naan introspection dama xalaat maanaam toog ci sama rukkus mën a kan maanaam toog ci sama rukkus mën a kan def sama jataayu bopp posé wu la question que ni sunu kilifa yi sunu aîné yi fi ñu yóbbu la musique sénégalaise porté ko sur le plan international loolu warul daanu loolu dafa war a gën a jëm kanam mais warul am tànk ginnaaw et que loolu ma gis ni que lu bari tey ci génération bi ma bokk loolu tegu na ci sama kaw mbagg looloo waral ma war ci def liggéey bu am solo. mën nga wàññi volume bi tuuti. donc mu ñëwaat ci loolu que ni tey sunu aîné yi liggéey bu am solo bi ñu def ci la musique sénégalaise am fu ñu ko jëlee am fu ñu ko yóbbu man bi ma defee prise de conscience je me suis dit que ni loolu warul daanu musique bi am na fu ñu ko fekk ñu nit am na fu ñu ko war a yóbbu looloo waral presque depuis 3 ans Pape Diouf di tukki di dem France di dem Amérique ak yeneeni réew pour gën a ubbeeku gën a ut ouverture ngir mën a yokk sama xam-xam et ci tukki boobu sax dem naa ba samay fans yi ma gën a proche samay xarit ba ci sama famille xawoon nañu am tuuti frustration ndax li ma leen daan tàmmal que ni chaque semaine daanaa tëgg maximum 3 ba 4 fois dans la semaine mais loolu moo taxoon moo ma empêché woon dem uti xam-xam boobu gën a ubbi sama xam-xam sur le plan international loolu moo waraloon sax maanaam yëngu yi ma waroon di yëngu Sénégal mu wàññeeku donc ci biir loolu aussi fan yi am na benn ay information yoo xamante ni mi ngi daw que ni Pape Diouf quitté na label bi mu nekkoon muy Prince Art effectivement loolu aussi damay ñëw pour dëggal ko waaye nag quitté bu rafet la ndax collaboration boo xamante ni ça date de 19 ans loolu du collaboration bu ndaw loolu du ànd bu ndaw donc bi ma ko waree def aussi def naa ko ci defin bu rafet ndax kër googu bi ma fay dugg dama fa dugg ci bunt bu rëy bi ma fa waree dem aussi bi mu jotee pour ma dem xooli leneen def naa ko jaaraat ci bunt bu rëy boobu ma duggee woon dem naa seeti suma mag Ngoni Ndour suma frère Ibrahima Ndour ñu waxtaan en privé waxtaan ba déggoo ba lépp rafet ñu ñaanal ma souhaité ma bonne chance man aussi ma ñaanal leen souhaité leen bonne chance ndax nag li waral loolu mooy la maturité jot na la maturité mature nañu et que jot na ñu nit ñu dëgëral suñuy tànk liggéey te nag liggéey rekk tax du leneen ci biir loolu aussi bi ñu defee loolu ci jàmm ak salaam
yàlla dogal na ñu xoolaat sunu yoon defaraat sunu taxawaay ngir mën a am tànk yu dëgër ci biir loolu j'ai fait des nominations yu bees ci suma staff muy suma management ndax teg nañu benn société entreprise bu mag boîte bu tudd PDG su ngeen ko déggee mooy Pape Diouf Group et ki nekk ci bopp bi mooy sama rak Makhtar Diop Subatel ma am nag ak moom ay relation yu yàgg ça date de 15 ans bu ko matul li koy manqué fukki at ak juróom bariwul Bakane Seck mii toog ku ne Bakane ne Pape Diouf ndax fi nu jaar jaratul sax ma koy tudd ndax wax naa ko fu nekk ci àdduna bi sénégalais yépp xam nañ ko donc Bakane mii moo ma présenté woon Makhtar nekk suma rak déggal ma bëgg ma tamit di ma suivre xër ci sama liggéey ba yàlla dogal tey mën naa ni réalisation yu mag yi gën a mag ci sama carrière muy Zénith 2013 di Bercy 2018 ba ci album bi nga xamante ni tey moo gën a tax ñu woo leen pour présenter leen ko single bi nga xamante ni mu war na génn ci album bi tudd Paris Dakar sabab yooyu yëpp ci loxo Makhtar Diop Subatel la ko yàlla dogalee ma am ci moom nag confiance bu mag am ci moom kóolute ba jël sama management dénk ko beneen bi ci toppit ki nga xamante ni aussi mooy le manager chargé de la communication de Pape Diouf moom it sama rakk la mi ngi nii toog sama wet muy Badara Gadiaga di samay rakk yoo xamante ni mën naa ne yar naa leen ci sama loxo tàggat naa leen ci sama wet ndax biñ may fréquenté dara lalu ko woon lu dul cofeel ñu bokk usine ñaari tali muy suma rakk ma yàgg ko xool mu nekk xale am aussi pas-pas nekk fans inconditionnel de Pape Diouf di ma baal si fu ma mën a nekk si àdduna fekk na ma partout dans le Sénégal fekk na ma fu nekk Europe am ci man cofeel ma gis leen jàng leen am ci ñoom kóolute intégré leen ñu ñëw pour ànd ak man jàppale ma ci liggéey bi ngir Sénégal li ñu bëgg ci musique sénégalaise musique africaine ñu mën ci am ndam bu loolu weesoo aussi Papis Konaté ci kàttanu yàlla ci dogalu yàlla intégré na ci groupe bi muy la génération consciente ndax ku ne Pape Diouf aussi ne Papis ça date de 3 ans liggéeyatuñu woon waaye yàlla def na ci ndox mu sedd ba tey booloo nanu àndandoo di liggéey 3 ans yi mu fi nekkul aussi Souleymane Diop mi toog nga xam ne sama diggante ak moom dépassé na musique ak Bakane mi nekk suma wet nga xam ne tey mën naa ne lu di njaaga mooy njaag ndax sama carrière ci moom la démarré waatee moo ma présenté Jimi Mbaye moo ma dugaloon Jololi jamono yi Prince Art amul donc ànd bi yàgg loolu boobu ba tey ñuy àndandoo di cheminer di jóg di daanu Souleymane assuré intérim bi ñu dem partout dans le monde mu takk ndiggam gis proposition bu ne mu toog jàpp ci liggéey bi ba yàlla dogal tey Papis war a intégrer groupe bi mu def ci nag ay jéego yu am solo Bakane aussi def ci ay jéego yu am solo kon je pense que ni li ñu war a wax yépp tey bari na ndax occasion la mais di leen wax ne rek en grosso modo staff bi yaatu na waaye ñëpp mënuñu leen dévoiler ndax li am solo rek mooy liggéey te yàlla rek tax Papis aussi ñu koy remercier ndax fekkoon nañ ko ci ay xat-xat
mais dafa bàyyi lépp ñëw àndandoo ak ñun moom it muy sunu mag ñu jël sunu liggéey ñun ñëpp ñu booloo dénkaat ko sunu liggéey ngir nag sunu liggéey mën a jëm ci kanam ndax fi ñu toll nii li ñu ñor rek mooy la musique sénégalaise aille de l'avant li ñu ñor mooy musique sénégalaise jëm ci kanam li ñu ñor mooy Sénégal la ñu bokk ay doomu sénégalais lañu Sénégal rek moo ñu ñor di remercier suma kilifa yi képp ku fi toog rek Zora Mbaye teew na Sala Bigué Grand Guissé Pen ak ñi nga xamante ni tey bëgguñu sax ku tudd seen tur ñi ngi dans l'ombre suma grand yi suma xarit yi suma mbokk yi suma am di jàmm yi maa ngi remercier ñëpp di leen wax ne kontaan nañu di sàkku ñaan nag ci kilifa diine yi ak kilifa aada yi ndax yoonu ndaw du gaaw donc ñu ngi sàkku ñaan ci ñëpp di remercier encore une fois soppe yi fans yi di leen xamal ni li waraloon maanaam maximum d'événements yi du woon dara waaye nag dafa am lu ñu doon liggéey te loolu dafa laajoon dem sàkku ju xam-xam def nañ ko pendant 3 ans yàlla dogal na pare nañu donc loolu la ñu war a ñëw pour présenter leen ko asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu li ci des xam naa Badara à part question yi Badara dina ko combler incha allah rabbi jërë ngeen jëf. waaw merci beaucoup Pape. donc koy wàññi il faut un peu diminuer un peu. merci beaucoup. le son bi ngay wàññi quoi. merci beaucoup. maa ngi jégalu Souleymane moo nëbb Mamane ci am quoi waaw Mamane mi ku ne Pape Diouf rek ne Mamane loolu moom c'est à vie benn anecdote laay mës a nettali dañu mës a jote boobu sama papa yàlla na ko yàlla xare aljana ku ne xam na ne ànd moom chaque jour day am jote moo xuloog Mamane jiituma suñu kër jaxase mag mère bi jaxase mag paa bi léegi bi ma ñëwee ci kër ga manit ma expliqué sama papa ndax lu ñu ma saan liggéey dama ko defal compte rendu bi ma ñëwee sama papa ngi toog di déglu ma defal ko compte rendu ba mu des point Mamane mu ne ma kon pare nga ma ne ko waa pare naa kay papa mu ne ma waa sa waa ji nag moom ma ne ko kokka la mu ne ma Mamane dama dégg ne da ngeen am ay problème ma ne ko non mais papa vraiment bëgguma ci sax woon ñëw mais Mamane xam naa ne daal dinañ jote mu ne ma ah man kay dégg naa ne jote ngeen ndax Mamane ñëw na fii man ko noonu papa daal damay xalaat Mamane daal je préfère ñu arrêter ànd bi man ak moom quoi parce que orchestre bi il faut que mu am kenn kuy jiitu mais ñëpp mënuñoo jiitu mais Mamane loo wax mu andi problème sam papa ne ma yow sa orchestre bi tas moo gën a gaaw Mamane jóge ci groupe bi Mamane fii la ñëw na fii léegi li ngeen jote yëpp wax na ko bëgguma sax déglu li ngeen jote mais dama bëgg nga xam ne ni nga nekkee doom ci kër gi noonu la Mamane nekkee doom ci kër gi yow nga jóge génération consciente moo gën a gaaw Mamane jóge ci groupe boobu kon sama diggante ak Mamane mii takkusaan la ak tisbaar waxtu doxu ci jërë ngeen jëf merci Badara mais merci beaucoup mais Pape ci anecdote yi après il faut nga nettali grand Sala ak grand Soro Mbaye ma jaaga merci donc sans plus tarder comme vraiment xaw nañu tardé ci retard bi juste dama leen di ñi ci ginnaaw bu ñu mënee may tuuti rek juste dama leen di annoncer gars yi dates yi les dates phares ma ngeen a taalaat noonu caméra yi ma jox leen les dates phares avec Universal Music xam nga Pape Diouf bi mu leen di expliquer léegi bu ñu mënee may tuuti ci ginnaaw bi leen Pape di expliquer léegi fi mu jaar ak son nouveau manager général Makhtar Diop Soubatel ci biir explication yi daf leen expliquer nii Makhtar la defal projet Bercy waa gars yi doo leen ñu may tuuti rek ñu eggali liggéey bi ndax journalistes yi dañu war a dem seen rédaction ñu tënk ko rek ñu dem donc Pape li mu leen expliqué sànq que Makhtar Diop boobu moom la àndaloon ci projet Bercy bi ci biir projet boobu ak ñi ñu ko doon liggéeyal muy K-Prod ak waa Aztec
ci la projet Universal Music ñëw ndax Pape comme ni mu leen ko expliqué Pape dafa am liggéey bu am solo boo xam ne nekk na ci ñetti at yi man ma mat ci seede ndax bu daan jóge Sénégal di dem man ak Matar ñoo doon ànd ak moom dama koy tooñee ni ko Pape bu doon mbër nga moo xamante ni da nga daan wéyale ak di caxabal bi nga ñëwee fii benn ingénieur boo xam ne ñu ngi koy nuyu parce que bi ñuy seetaan en streaming bu tudd alias nekk ki nga xamante ni dañu liggéey ak moom ñu koy rendre hommage ci album bi alias damay wax ni Pape bu doon caxabal lay def ak jargadeelu grand jàngal na ko lan mooy wéyaleeg jàllaleeg yeneen yi ci des parce que dafay ñëw muy wax Pape sa voix par exemple bu fekkee benn angle bii ngay waye denc nga yeneen 20 angles yoo xamante ni war nga ko mën a utiliser ci sa musique te utiliser woo ko moo tax bu sénégalais yi dégloo album bii ñu leen proposé des fois da nga déglu voix boo xam ne sax tu vas te poser la question est-ce que Pape Diouf moo nekk di way mais loolu mooy quintessence su liggéey boobu nag moo indi mu ubbeeku vers ay artistes de renommée parce que xam nga musique feeling la nit dafa am ñoo xam ni da nga leen di sentir depuis nga nekk xale loolu bokk na ci li dal ci Pape ci Jacob Desvarieux ndax Kassav bi ñuy nekk xale ñun ñëpp gis nañu ni Kassav meloon ci musique adduna bi yëpp bàyyi leen xel bi mu ñëwee bokk na ci ko laaj nit yi nga xam ne daan nga reprendre seen ay chanson di ci way ak di ci wayantu Jacob moomu xëy na calendrier wu metti woon na trop mais Pape def na ak moom featuring boo xam ne ci album bi bu ko nit ñi dégloo ci àdduna dinañu gis loo xamante ni danañ sentir ni liggéey la mu liggéey ak Fally Ipupa benn son boo xam ne jot ngeen ko ak yeneen yoo xamante ni am na ci biir album bi ak suñu rakk sœur boo xamante ni aussi elle est africaine d'origine muy Awa Emani ak ñeneen ñoo xam ni compte rendu bi ñu leen di jox dina ci nekk muy featuring yi nga xam ni Pape Diouf def na ko ci biir album bi organisation liggéey bi Pape Diouf teg bees nag def nañu bu ñu nekkee face à la presse nationale et internationale ñu wan leen chronogramme bi nga xamante ni Pape Diouf moom la nar a liggéey sur toute une année boo leen gisee boobu ba léegi ñëwuñu vers yéen pour expliquer leen dañu bëggoon indil leen le programme de l'artiste Pape Diouf au plan national et au plan international parce que équipe bu bees bi fi nekk dafa am une méthodologie ay des stratégies yu mu teg yoo xam ni moom la ñuy liggéey pour Pape Diouf en tant qu'artiste et la presse nationale et internationale sénégalaise ñu àndandoo porter la culture africaine hissé ko ba mu nekk ndam pour le Sénégal et pour toute l'Afrique comme il vient de le dire loolu moo tax ñu leen di annoncer date yi nga xamante ni day démarrer par 15 décembre maanaam déjà à partir de demain vers 19h 20h Pape Diouf dana nekk ak fansam yëpp en live sur les réseaux sociaux YouTube ak yi nga xamante ni mooy page Facebook am ak yooyu yëpp ñu synchroniser ko parce que ñi yor community management bi ñu ngi gérer loolu ci la ñuy sànni single bi nga xam ne moo tudd album Paris Dakar boo xamante ni Pape da ciy way mu déparé de ginnaaw raay ba wër àdduna bi ba Paris li mu fa jot a réalisé morceau bi tudd Paris Dakar yaakaar naa ni boo leen ko dégloo ak vidéo bi ni ñu ko tourné ko Sénégal am partie yoo xam ni France lañ ko defee def li mu naan brassage culturel muy ouverture boobu nga xam ni la musique sénégalaise ubbeenu na ko dem ko ci àdduna loolu demee vers 19h 20h le single boobu di génn ngeen am ko ak ci plateforme yi nekk ci àdduna bi yëpp mu nekk loo xam ni ak Universal Music lañ ciy liggéey ñu jàpp que ni dana nekk loo xam ni incha allahu rabbi ndam lay doon ci victoire musique sénégalaise ak africaine bu ñu paree loolu comme album la boo xam ne dafa ubbeeku vers àdduna Pape aussi 2 ans 3 ans yi mu nekk di liggéey fansam yi soxlawaat nañ rythme bi nga xam ne tamit ñun ñoo ko moom muy mbalax pur et dur bi moo tax le 15 décembre incha allahu rabbi bii ñu jëm Pape Diouf dana def sortie dana génne album national boo xam ni album mbalax la boo xam ne da koy jox sénégalais yi cadeau de fin d'année boo xamante ni Pape Diouf moo koy génne bu ñu paree album international boobu album national bi génn le 15 décembre début janvier le album international bi di génn en début janvier ci ngeen di jot intégralité wu album international bi. Nous avons signé 76 dates
avec Universal Music loolu mooy li génn gum ci tournée internationale bi nga xam ni dañ koy def ak label bi nga xamante ni Pape Diouf signé na ak ñoom muy Universal Music 76 dates yoo xam ni ci biir année 2020 bi Pape Diouf dana def tournée internationale ak équipe bu Universal bi ñu wër àdduna présenté àdduna album bi nga xam ni Pape Diouf def na ko ak Universal c'est 76 dates pour l'instant fii ñu tollagu waaw. Le 11 janvier Pape Diouf day def grand bégué bu mag fi nga xamante ni mooy Maroc communauté sénégalaise bi ak africaine diaspora bi nekk Maroc Pape Diouf daf leen joué loon daaw jéeg spectacle bu yéeme bu amoon Maroc mu fees dell ba nit ñi am ñoo xam ni dugguñu ñu ñëwaat seet si Pape Diouf mu tombeek Pape liggéey bu bees bi lépp mat Pape jox leen date pour que le 11 janvier mu am grand bégué bu mag boo xamante ni dañ koy def Maroc bu ñu jógee Maroc le 15 janvier dañuy continuer dem Chine dafa am producteur bu mag bu tudd Oji boo xamante ni yaakaar naa nit ñi gis nañ ni am na lu mu jotoon a liggéey même sax ak daara ji famille jabaram di sénégalaise tudd Ramata mu ñëwoon fii Sénégal déglu morceau Malaw bu Pape Diouf bi mu dégloo loolu mu marqué ko lool donc Uji boobu nekk producteur chinois bu mag mu war a am liggéey bu am solo bu muy def ak Pape Diouf ci début janvier bi ñu def ko le 15 janvier la ñu fay dem incha allah bu loolu jàllee le 4 avril nekk date phare boo xamante ni ci benn lieu bu mag ci Sénégal boo xamante ni lépp luñ mës a xàll comme spectacle boobu moo ko nar a gën a mag gars yi ñu may ñu tuuti rek ñu jeexal le 4 avril Pape Diouf dafa bëgg a invité artistes yi nga xam ni ci àdduna bi yépp la ñu nekk mu def ak ñoom album international bi mu ñu fekki si ko Sénégal ndax ku ne xam na ni 4 avril mooy suñu indépendance nationale ñuy féete suñu indépendance ñu invité waale suñu ay nawle africaine ak yoo xam ne fu nekk la ñu nekk ci àdduna bi pour mu doon première fois bi nga xam ne dinañ jouer en live album bi sénégalais yi suivre ko ak aussi ñu jox leen deuxième partie bi mbalax loolu le 4 avril lay am incha allahu rabbi mu nekk date bu mag boo xamante ni Pape Diouf dana ko may fansam yi dernier trimestre nag 2020 ñu war a delluwaat Paris ndax waa Paris namm nañ ñu ci dernier trimestre bi mooy fin 2020 Pape Diouf dana delluwaat Paris ñu nekk en négociation très avancée pour def ko ci salle mythique bi ñu tuddee Olympia parce que Paris ku ne xam na ni Pape Diouf def na ñetti dog yëpp def na Eiffel def na Pullman dog Haussmann def na dog Pullman def Zénith def ko Rideau Noir def Bercy yàlla may ñu ci ndam bi ñu may Olympia la ñu war a jouer dernier trimestre 2020 incha allahu rabbi. Nous venons aussi de confirmer avec New African Production suñu grand Birane Sarr bi nekk aux États-Unis confirmé nañu ak moom muy tourneur bu mag boo xam ne depuis presque ëpp na 5 ans jege fukki at Pape Diouf mi ngi liggéey ak moom muy festival yi ngeen di gis Pape Diouf di ko def ci été bi summer bi mu koy def à chaque fois aux États-Unis signé waat nañu ko bi ñu paree ren ak ñoom festival bi la ñu renouveler mois de septembre ren 2020 tournée américaine boobu la ñuy fekk lii nag mooy chronogramme bi nga xam ni presse bi di ngeen ko jot par vraiment mail ci seen ay rédaction ndax jël nañ seen feuille de présence ñu expliquer leen que Pape Diouf nii la ko nar a doxali liggéey baa ngi noonu une organisation la laaj ak symbiose avec la presse sénégalaise pour mu relayer ko ci àdduna bi pour Afrique ak Sénégal continuer ñu porter culture am ise ko fu mag Pape nag am na fu mu daaneele léegi foofu laay ñëw mooy le groupe bi nga xamante ni mooy génération consciente nekk groupe boo xam ni image yi toog ku leen gis xam ne Pape Diouf liñ naan sàmm kóllëre yàlla may na ko loolu ndax le projet boobu bi ñu koy tàmbali muy génération consciente
jëmm yi toog ci table ji la ko tàmbalee lool ba tey dara ñaawu ci sànq Pape mi ngi expliquer la réaction magnifique à la limite bu surprendre ci rafet ak élégance bi Jules Diop def bi ñu nekkee en séance de travail interne pour dire que Papis Konaté est revenu dans l'orchestre man Jules rakkam laa balaa ngeen di wax dara Papis dafa war a jëlaat li mu moom mooy nekk chef d'orchestre génération consciente je pense que Papis va prendre la parole wax aussi tuuti sur la musique et l'orientation ñu leen di sant di leen gërëm waa di wax ni Ibou Thiombane suñu frère muy producteur doomu Jolof Ibou nekk koo xam ni li muy liggéey pour la musique sénégalaise et africaine peut-être boo nekkee Sénégal fii rek sax mën na laa mais Ibou suñu liggéey ak Universal Music dafa bari loo xam ni ñoo ko porté man ak Makhtar bi ñuy dem ñuy tourner ji Clé Fort Boyard ñu dem avec ay tubaab yoo xamante ni def ak ñoom production lu metti la ndax seen professionnalisme fu ñu taxaw dañ ciy am appui wu Ibou Thiombane Ibou ci turu Pape Diouf ak génération consciente yëpp ñu ngi lay sant di la gërëm te jàpp ni suñu collaboration luy law lay doon di remercier waa Universal Music yi nga xam ni siège bi mi ngi nekk Côte d'Ivoire muy groupe Vivendi muy Canal Plus muy yeneen ak yeneen yoo xam ni presse bi yéen a ma ko gën a xam ñu ngi ñuy suivre un peu partout dans le monde. di rafetlu seen teewaay rawatina waa presse bi. jamono bii doon na jamono boo xam ni lépp loo bëgg mu siiw da ngay lëkkaloo. kon dañuy njëkk ak presse internationale yi fi nekk. jox ñu rek kàddu yi du gudd ndaxte koo naan xamu lu ma koy def nam la defe te Pape Diouf dafa am fu mu tàmbalee ci biir wax ji ma jàpp ci ñett ànd gor ànd nawlante ànd bokk mucc ci biir wax ji ñett yooyu daal seetlu naa ko ci muy ànd gor bi ànd nawlante ànd bokk mucc li tax ma ne ànd gor ak ànd nawlante nag ay gor mun nañoo ànd te du nawlante mais ay gor bu mu dee ànd ba pare nawlante seen ànd dafay neex seen ànd dafay yomb métier bi ngeen bokk nag da ngeen a bokk loo xam ne mënu leen ko séddoo Pape Diouf mooy nekk ci kanam waaye Pape taxawoon ci kanam di wax rek te dara accompagné wu ko bu yàggee dina topp ñi koy seetaan tam bu yàggee dinañu xat di dem waaye bu taxawee ci kanam di wax am na nekk ci ginnaaw way neexul de way neexul way yaa neex. waaw waaw. way yaa ñoo neex. ala dëgg. way yaa neex way yaa. way neexul Pape way yaa neex. ah bu ñu nee way ya. ok. mooy ki yore batterie ki yore sabar ki yore guitare ki yore clavier ñu boole. ok te moo ne loolu yëpp lu dee rek la lu dee rek la dara amu ci bakkan benn nit moo ci yor bakkan di ko doxal ba ni mën a jox ni sonorité boo xam ni doomu aadama bi da ciy bànneex kon kenn mënul fay artiste nag li mu am mooy aaram te Pape Diouf li ma ko naan li nga am lépp da nga jox Sénégalais yi bien vrai que c'est at bari mais li nga am bi nga xamee ba nag ni jox nga ko Sénégalais muy sa baat muy sa xam-xam sa expérience ak sa jox léegi nag Sénégalais yi nag ñoo war a def retour bi delloo ko moo neex. Pape Diouf di courage parce que nekk dans le gouvernement pendant 19 ans dem ba bokk fa su jëlee say responsabilités génn dina xam lu bari yoo xam ne dina la fa manqué. dëgg la loolu nag motivation ci boppam moom lay mën a ngi gën a engagé da nga xamante ne moom mooy sa yoonu bi. dëgg la. On sait que musique aujourd'hui il faut avoir beaucoup de courage pour être musicien parce que non seulement jafe-jafe yi nekk ci biir musique bari na polémique yi nekk ci biir musique bari na relais communication bi nga xamante ni moom la technicien yi bari na ba nga xamante ni il faut être vraiment courageux et aimer ce qu'on fait. Aimer ce qu'on fait, moi je peux témoigner parce que Pape Diouf je l'ai connu à Niary Tally booba mu ngi doon jàng Tromperie nekk un jeune ambitieux dëkk ak nag samay mbokk
parce que Mamadou Faye, l'ancien professionnel de Bastia, man ak yaayam ñoo bokk ndey bàyyi ñu bokkoon koñ ak ñoom Aïcha Mbaye et cetera. Il a toujours été motivé. bi ñu nekkee leen ko jamono ba leen ko retiré wu il a vécu des moments très durs, très difficiles. Mais dignité, ngor ak jom sans pour autant que muy tendre la main moom moo ko eggal fi may ci bi tey. danaan jóge ñaari tëni doxantu ba sama jóge boobu mu ngi nekkoon ko ñu cosaan toog foofu di waxtaan dellu ma ne ko dina baax de et ce dina baax la je le voyais pourquoi parce que en dehors de l'homme il avait le talent dans la musique nag li nga xamante ni moom lay wax mooy il faut que les relais la presse surtout bénéficier wu ci les actes yi nga xamante ni moom la artistes yi def pour mën di koy relayer au lieu de se noyer dans des polémiques ou dans des discussions. Je crois que ça ne nous apporte rien. Le Mali est là, la Guinée est là. ñoo leen ëpp ay musiciens ñoo leen ëpp ay talents mais pourquoi ñuy mën a def le tour du monde alors que nous avons ce blocage là? C'est parce que malgré l'effort des artistes il n'y a pas assez de relais, il n'y a pas assez d'accompagnement pour pouvoir permettre aux gens li nga xamante ni moom lañ bëgg. Notre musique est très riche, elle est très riche et nous avons des garçons de valeur et ces garçons de valeur ils peuvent s'appeler Pape, ils peuvent s'appeler Wally Seck, ils peuvent s'appeler autrement. Mais nous sommes venus par l'intérêt du Sénégal. L'intérêt du Sénégal, c'est accompagner ces jeunes. Parce qu'on ne peut pas les aider. Aujourd'hui, je suis surpris et séduit de tout ce travail qui a été fait et de tout ça. Mais en dehors de cela, c'est sa générosité, ça je peux en témoigner. C'est l'un des rares artistes qui ont fait ce qui est extrêmement rare avec l'humanité musique sénégalaise. Extrêmement rare. Je ne sens pas la main, je n'ai pas besoin, je suis dans la famille de musiciens, etc. Mais ce qu'il fait, lui, son approche par rapport à sa loyauté, sa générosité, et surtout, il y a un thème, et je suis persuadé que avec l'immodestie, mais il ira très loin. Et félicitations encore, merci encore. Salaamaaleykum waaw maa ngi nuyu ñëpp vraiment di remercier waa ñu déglu maa ngi nuyu ñëpp di remercier ci départ bi bien sûr Pape Diouf bi nga xam ne moom mooy le leader de la génération consciente di remercier aussi Mafou Diop ci confiance bi nga xam ne tey am na ko ci man ba insisté na depuis 3 ans sonnal ma ak sama seex bi nga xam ne Souleymane Diop wax dëgg yàlla matin et soir muy fan seeg muy tout le monde ay kilifa vraiment def pour que Papis ak Pape ak génération consciente mën a àndaat ci jàmm ak salaam waaw ma koy rafetlu nag di leen jaajëfal ñoom ñëpp ak groupe ñëpp. Donc, sama présence fii nag c'est juste pour wax leen ni rek je suis là en tant que directeur artistique te man nag samay wax bëriwul man yaakaar naa ni man liggéey bi daal nan ma gën a xamee waaw sama présence fii nag mooy li may wax rek li ñu ma sant rek moom laay def Pape Diouf c'est le chanteur moi je suis directeur artistique mais mënuma dem sans samay gars orchestre bi nekk ci kaw taxul nga doon leader man je suis que directeur artistique mais je ne peux pas faire un travail sans toutes ces personnes qui sont derrière waaw Machallah. man je suis là que pour diriger mais qu'on me laisse travailler aussi parce que c'est important li may wax parce que man dama di nitu challenge waaw li ma wax Pape Diouf sama dellu si waat fii ci orchestre bi dama bëgg ñëpp comprendre ni dama fi dellu si waat pour yëkkatiwaat flambeau bi fa mu gën a soree waaw loolu moom mooy sama mentalité quoi man mentalité patent laa yor donc dama bëgg tey à partir d'aujourd'hui ñu xam ni orchestre bi dafa jóg pour liggéey wax ju bëri nag dootuñu fi nekk ci ay détails waaw ma wax naa ko Pape Diouf man si kaw terrain Pape Diouf dama gis ni Pape Diouf la man damay gis ni rek chanteur bi si kaw terrain
ñii ñëpp xam na dama xaw a tàkk. ba kii sax day kaas ba xam nga sama waay la day kaas mais Pape waxal Pape Square bu ma yuux si kaw bon yëpp ci liggéey la franchement pour que ñu wax ni bon je suis venu wax naa ko Pape Diouf pour qu'on soit tous positifs. positif bu ñu nee positif nag mooy képp ku jege Pape Diouf aussi nga war a positif. Man je suis positif et tout le monde le groupe positif. On est là pour travailler te bu ñu paree di ngeen xam ni pare nañu la fi nekkoon dañu bëgg a dem lu gën a kawe li te c'est pas du tout jàppewuma ko artiste sénégalais rek mais dama ko jàppee africain l'africain laa ko jàppee et c'est un excellent chanteur tey c'est un honneur tey moo war a nekk ci ginnaawam jouer ak moom et nekk ci ginnaawam ak tout le groupe voilà donc loolu laa bëggoon ñu kii may leen ñu encore 1 an di ngeen gis ni vraiment dig na leen ni dina dem au-delà de li ngeen ñu xaar donc li ci am importance c'est de travailler et de moins parler jërëjëf merci Toms vraiment merci merci Papis ñëpp xam nañ ni liggéey rek moo la ñor dafa am lu ko wane léegi anecdote bi sono bi déggone da nga dee léegi ni xaaral ma jóg rek lekk loolu mooy liggéey rek nga xam génération consciente nekk groupe bu homogène parce que Bakane Seck mi donc li mu def pour la musique sénégalaise et africaine bërki dem damay seetaan film bu tudd Wakanda am loo xamante ni ci ñoom la bokk parce que moom ak Baba Maal ak yeneen artistes yu mag wër nañ àdduna comme ni mu ko defee ak Pape Diouf moom Bakane bi li mu def pour la musique sénégalaise et africaine ànd ak Papis Konaté ànd ak Jules Diop mooy wane ni génération consciente tim la boo xamante ni dafa extraordinaire mu bëggoon Bakane ak li mu représenté pour la musique mu jël fi ñaari kàddu au moins avant ñoo jox presse bi Bakane futum ndeysaan alhamdulilah rabbil alamin sant yàlla bu wér sant suñu waajur sant Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ndeysaan liggéey bi nag dafa métti woon lool lool sax waaye Pape Diouf tey damay njëkk a sant yàlla julli ci Seydina Mohamed sant suñu waajur sant ki ne mbay di ko faale maa wa jël ndax yow ñu métti woon na lool donc bu nekk fa dëgg fa ñu tëj dañuy nekk di sant aussi mention spéciale coono bi dina jëkk ndax am na liggéey bu am solo ba ci liggéey ba li mën a nekk tey donc loolu dañ koy delloo suñu doom te àdduna rek soo ci nekkee nii rek lay demee ndax liggéey rek am solo ndax ñun ay doomu aadama lañ ay jullit lañ te damay faral di wax ne que man doom damay delloo sama xol sama xel sama jëm ci suñu borom ndax damay dee te bu ma dee kenn du ma ko fekk du sama yaay du sama baay du sama sëriñ du kenn sama def rek moo ma fekk waaye moom nag dañoo bokk nañ ànd li may wax yooyu moom xam na ko man xam naa ko yàlla xam na koy te dama koy ñaanal fépp fu ñu jógee yàlla na ko yàlla gën a tere ndax xalaat ndax nit sooy wax da ngay wax ngir ay capacité fi mu jógee macha allah tracé la tey fi mu yegg si tey suma rakk Matar Diop Matar sama rakk la sama rakk la moom xam na man xam naa yàlla xam na sama rakk la ñoo bokk ndey baay Matar te mu nekk nag góor yàlla boo xam ne nekk nangu na liggéey ndax liggéey rek am solo bon Badara yi aussi c'est pareil dama ko xam à travers de Pape Diouf et dafa am ñu nekkoon derrière aussi
mel ni suñu mag ñoom Ibrahima ñu jëmee ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne que c'est la famille liggéey ñu comme maanaam dañoo yor leader boo xam ne kenn ku ci nekk da ngay ñëw rek naan lii la ñun famille la ñuy demee dañoo dañ parce que nit d'abord foog pour nga def lu neex nit ñi il faut xol yi rafet il faut ngeen bokk ndey ak baay dèjà loolu tax lépp bépp album bi mu doon def moom Pape Diouf da ngay wóor na ni que su génnee rek dafay am man nag du ma hypocrite man du ma tricher du ma wax lu ma gëm lépp lu ma wax rek dama ko gëm te may ñaan yoon yi yëpp ànd bi man benn géer rek laa muy Serigne Saliou mam Balla Mbacké suma wasila yàlla sa yoonu leer ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa ci sallam. barke Seydina Muhammad merci. jërëjëf quoi. am na deuxième micro. non demal ci biir. bon waaw maa ngi lay sant bu baax si question bi nga xamante ni posé nga ma ko Prince Art c'est une famille man ak ñoom suñu ànd c'est à vie dara du ko dindi waaye nag léeg-léeg mbir jot nga am yeneen ambition ndax ambition la rek tey kuy ut ambition ci réew mi da ngay dimbali Ismaïla Lo wala ngay dimbali ku mel ni suma mag suma xarit Youssou Ndour ndax Ismaïla Lo ku ne xam na ni bi ma nekkee xale dama ko daan seetaan RTS 1 jamono boobu RTS sax moo am mu yore guitare ndeysaan yore harmonica di way taajagul ma ko daan seetaan tous les week-ends ba mujj gi mu jaar super jamono liggéey fa liggéey bu mucc ayib jóge fa nag ci ay ambition gën a bëgg a élargir liggéeyam ber daaraam ba tey jii sunu jonn yàllay tey ma jël aussi exemple ci sama mag sama xarit Youssou deux star band Kassé étoile de Dakar super étoile macha allah ba tey nekk un ministre de la République loolu ambition moo ko may mais teewul nag ñam ko sosandoon tey su ma demee dëkk bu mel ni Finlande Helsinki daaw jéeg yaa 2 ans festival bu mag boobu waa Xasawaal yi defoon def ma nekkoon parrain bi dama dem ñu joué festival bi ba pare guddi googu ndeysaan man ak suma papa Ran Diallo nelawuñu ñu fanaanee woy mu may nettali seen jaar-jaar ak Super Étoile naan ma su ma lay gis ni nga bëggee liggéey parce que dama ko doon woyloo ba njaajaan njaay bi may woyaat ni ci sama répertoire style boobu ci Ran Diallo laa ko gisee donc mu may xamal ni ma Youssou ni lañ daan nekkee bi ñu jógee étoile de Dakar war a beru nekk Super Étoile donc foofu Prince Art c'est ma famille sama kër la tey jii buñ ma soxlaa lu ma jàpp dama koy bàyyi wuy ji leen comme ni ko Bakar waxee sànq dafa wax bu am solo que ni ñooñu dañ ma apporter lu bari man it ma am lu ma leen apporter mu nekk famille waaye ki la tingoo di la tette di la jox bi borom ngay naan jar na nag léeg-léeg boo wàccee bëgg a dëgëral tuuti rek say tànk pour mën a am dëgër laay donc Prince Art Pape Diouf c'est une famille données yi rek moo changé maanaam ambition bëgg ma nit gën a élaborer sama carrière ci la musique sénégalaise rawatina la musique africaine mais loolu c'est une famille dara du ko dindi insha allah jërëjëf. Merci. waaw jërëjëf Cheikh Anta yow moom yaay sama sëriñ xam nga man ak yow moom taalibe ak sëriñ lay doon parce que waaw waa Daaru Salaam laa te sama sëriñ sëñ Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam la moo tax fu ma la gis rek sama sëriñ laa lay woowee waaw boo déggee man a maturité bés bu nekk rek ak la cay war a xew pour gàttal wax bi rek maturité mooy nit ki di nga toll foo xam ne da ngay am yeneen yëg-yëg yu bees loolu day nekk ci nit loolu it lu nit di yëgal boppam la beneen bi ci topp it par rapport ak artistes yi nga xam ne bokk nañu ci disque bi
nekkul ne dama soofantal sunu kilifa yi nekk ci réew mi au contraire waaye nag man je pense que ni damay représenter la musique sénégalaise bu ñu génnee sunu réew ndax tey mën naa ni waxuma ko sama bopp de waaye askan wi ñoo naan Pape yow amatoo looy prouver Sénégal ñu dem ba ni Pape Diouf est-ce que du mbalax rek la mën ci carrière am or que li nekk sama dënn bari na waaye comme que nag olof dafa ni mbay ci sa wewu tànk mbalax la ñu am moom la ñuy porter fu nu mën a dem ci biir loolu it jiwo yooyu ngay wax kilifa yooyu nga tudd yépp wayandoo naa ak ñoom tey ku mel ni Youssou def nañu ñaari duo xeex sibiru man ak moom ñoo ko wayandoo ak sama sœur Viviane ak ndem si yàlla si nday Marie Ndiaye Gawlo yàlla na ko yàlla xare aljana ak suma mag Souleymane Faye wayandoo nañu aussi yaa ko tey waaye gis nga ni ma la bëggee mu invité ma Bercy ñu wayandoo ko mu nekk lu rafet sénégalais yëpp rafetlu ko Ismaïla Lo wayandoo nañu ci benn projet boo xam ne Papis Konaté mi moo géré woon production bi carapide.com man ak moom ñu wayandoo jigéenu Ndakaaru Njaay bi nga xamante ni morsom la te ma def ko man ci sama répertoire Baba Maal wayandoo nañu waaye li ñu woy génnagul baakat mi moom a yóbbu këram mu dugal ma ci studio ne ma Pape déglul morceau bi defal li ci sentir kon je pense que ni tey tuñu ténor yooyu yëpp woyandoo naa ak ñoom et loolu nag dama koy sante yàlla bu baax ndax ñooñu c'est des superstars kon tey bu ñu wàccee seen bopp am modeste bu toll noonu am ci yow kóolute woyandoo ak yow loolu sant yàlla la bon par rapport ak Universal aussi sant yàlla du xëccoo non ndax man li dama naan am na loo xam ne ñaanu waajur la ndax label yu toll noonu jafe na nga liggéey un produit fini ñu accepté ko nangu ko jënd ndax bi ñuy door ñaari projet la woon Makhtar dafa dem France pour outil partenaire boo xamante ni dañuy ubbeeku sur le plan international bi mu demee mu daje ak benn label bu ñuy wax Caprod présenté ñu beneen label bu ñuy wax Aztec ñu ñëw France toog ak ñoom waxtaan ak ñoom ñu amoon ñaari projet bi ci njëkk mooy album international beneen bi ci topp mooy organiser pour def Bercy ñoom ñu ne mën nañu def production bi mais Bercy wóoluwul Pape Diouf ndax nee nañ du ñu dugal seen xaalis perte ndax bi ñu xaymaa Bercy bi budget bu énorme la woon donc ñun ci ndimbalu yàlla ñu ne leen bu leen neexee sax album bi ñuy def bu leen nu fay nan leen ko def win-win andi leen arrangeurs yi ñun lépp luy charge mën nañ ko defal suñu bopp parce que nit boo nekkee ci liggéey gëm sa bopp gëm liggéey bi ngay def da nga war a gëm ni bu ci yàlla àndee dafa war a dox ndax loolu il faut que sénégalais yi xam ko que ni léeg-léeg nga génne album mu neex or que daj nga ci lu metti te nag dama gëm ni balaa ngaa jariñu faaw nga ñàkk donc durant ces 3 dernières années yooyu tout ce qui est dépense ci album bi tout ce qui est hôtel tout ce qui est yeneen dépenses yi ñun ñoo ko jëloon en charge parce que gëm nañu suñu bopp yàlla defal mu sutura ñu dugg ci projet album bi Bercy ñoom ñu ne du ñu jël risque di financer Bercy bi donc man ak suma rak Matar Diop ak suma mag Pape Bokar Diouf ñun ñoo toog waxtaan ne nan leen dem gëm yàlla waaye nag wéetuñu ci ndax ñu bari dañ ci jàpp am na ñu ci jàpp sax te bëgguñu ñu tudd seen tur
am ñu ci jàppit ndax gis nañ ni que Sénégal moo xewle mais du Pape Diouf ndax ñun Sénégal lañ demoon représenté ndax loolu bu échec woon du Pape Diouf moo échec ndax Pape dafa dem rek uti dafa dem rek sabablu Sénégal la demoon représenté loolu jiital naa ci presse bi ndax promotion boobu presse bi liggéey nañ ci liggéey bu am solo suma xarit yi jàpp nañ ci musiciens yi may àndal ànd nañoo ak man ci aventure boo xamante ni aventure bu metti la woon mais nag yàlla defal nañ ci sutura ba loolu moo gën a tax bi ñu liggéey suñu album mu nekk produit fini am label yu bari yu ko bëggoon Believe Sony ak ñeneen ak Trace TV ak ñeneen ak ñeneen mais ñun suñu maanaam bëgg-bëgg Universal la woon parce que tey boo xoolee Universal booy lim label yi gën a mag ci àdduna bi c'est le number one donc ñoom ci seen jëmi bopp bi ñu dégloo album bi yeggalewuñ ko ñu ne macha allah et que d'habitude bu ñu daan produire artiste ñoo la jox studio boole la ak ay arrangeur boole la ak ay big maker gérer direction artistique bi ci ñoom ni ñu ko bëggee ndax ñoom noonu la ñuy liggéey mais yàlla dogal na ñun dañu liggéey ba pare jox leen bande bi ñu déglu ko bi ñu ko dégloo ñu ne beneen voix wu Afrique juddu na gis nañ beneen vision bu bees ndax soxla nañ lool kon loolu defe naa ni du ndamu Pape Diouf mais ndamu Sénégal la ndamu Afrique la donc li Cheikh Anta moomu dugal Universal ma signé ak ñoom nag un contrat de 3 ans di ñaan yàlla ci kattanam album bi nga xamante ni wóolu nañ ma ba signé ma yàlla defal nu ci ndam ba ñoom buñ ci am déception disque d'or disque diamant disque platine kuy liggéey rek loolu ngay ñaan yàlla waaye nag ñun loolu taxuñu jóg liggéey moo ñu tax a jóg avancement ba lu ñu ci fekk rek ñu xam ne suñu borom moom moo ñu jaarale ci yoon wi jërëjëf. merci. ma ko waxee sànq rek je pense que ni waxaat la rek mais waxoon naa ko sànq dafa jot yoon boo gis rek destin moo mel noonu tey da ngay nekk ci benn organe de presse yàlla dugal la fa mais nag xamoo kañ nga fay jógee yàlla dogal nga dem ba à un certain moment nga sentir ne war nga dem feneen pour gën a yokk sa xam-xam gën a yokk sa liggéey nga dem mais du benn problème lu dul jàmm ak salaam maa ngi koy wax sànq bi may commencé jàmm ak salaam rek laa séq ak ñoom bi may dem naa waxtaan ak ñoom xamal leen ni daal jot na ma jël sama yoonu bopp ñaanal leen ma ñoom it ñu ñaanal ma ñaanal leen vraiment ma dem ci jàmm mais amuñu benn xaar ma yàlla amuñu benn problème voilà. waaw. DJ Ahmada. waaw salaamaaleykum Pape. maaleykum salaam. ayca man ñaari laaj bi laa lay laaj. concernant album international bi. album international bi laa lay laaj. waaw ak li nga xam ne moo di dañoo force wéeru ba ñu ne grand Jules di ko nuyu de passage. te ni album bi est-ce que waa génération consciente ñu ngi ko parce que man am na benn vidéo bu ma seetaan que ni grand Jules bi wax ni dafay benn son boo xam ne ko doon def moom dafa doon ñëw bokk ci ñuy yore battu bi mais waa ba fa ma nekk ñoom ñoo ne am nañu ay battu guitariste et tout ça. mais là est-ce que ñun ñoo c'est réel est-ce que booy dem ba def album international waa génération consciente ñu koy jëkk ñoom grand Jules bi ñu bu ngeen solo aussi mooy def nga ci benn jóge benn label dem ci beneen label est-ce que def nga la part des choses jóge nga génération jóge nga Presque Art dem ci beneen label nan nga gisee loolu fi nga jógee fa nga dem moom gën wala fa nga dem fa nga jógee moom waaw damay njëkk a tontu si première question bi effectivement comme ni ko Souleymane waxee keroog dafa modeste rek nekk professionnel mais album bi génération consciente defuñu ko ay tubaab ñoo ko def parce que dama demoon gëstuwaat uti xam-xam ba ni ma daan wooyee sax wooyewuma noonu am na lu bari loo xam ne nekkoon na ci man di nelaw te musuma ko xam
vraiment tubaab yi génne nañ ko ci man mais nag ñi ma toogal ñëpp muy Papis Jules Bakane Mamaane heure bu ñu daan wax rek dañuy am idée def leneen mais boobu xaw ma ban direction laa waroon jël donc album bi Alias maa ngi koy remercier de passage ndax avant may def projet bi gisante nañu waxtaan nañu sans musique daje nañu ay yoon mu ne ma jëlal sa temps nga xoolal ma 20 artistes yi nga xam ne ci àdduna bi bëgg nga leen te dëgg leen di déglu ma jël sama temps xool 20 artistes yoo xam ne dama leen bëgg dama leen doon déglu ma ne ko ñii laay déglu mu jël ñooñu seeni li ñuy liggéeyee bi mu paree projet bi nag laa xam ne lii moo taxoon mu may laaj yan artistes laay déglu ndax ñooñu gaam yi ñuy wooyee ci noonu maanaam ci noonu la ñu liggéey léeg-léeg ma déglu morceau boo xam ne dama ko naan mais lii kii la may jox mu ne ma mais parce que sa artiste la donc da ngay gis ni que métier bu nekk ak xam-xamam peut-être loolu dimbali na ma beneen bi nga wax aussi mooy label bi ma jógee ak label bi ma nekk léegi muy suma label ñaar yëpp a baax ñaar yëpp a baax macha allah. nga baal album international est-ce que mën nga cee xaar suñu benn gannaaw bàkkaar teg cool teg bëgg-bëgg yooyu ko. waaw mais xam nga album moom boo ko réalisé faaw nga joué ko en live rawatina label bu toll ni Universal di nga def ay émission ci réewu tubaab yi te dañ lay xaar nga joué ko en live pour wone sa efficacité di nga def ay live partout dans le monde te loolu ñun ñoo koy joué. am na solo parce que tax na pas boyal bi mais ngeen noté li ma la wax chronogramme bi dinañ leen ko jox. voilà sortie album national bi mooy njëkk même sortie album international bi. pour dire que maanaam par respect pour les Sénégalais son identité il a parlé d'ouverture dañ ni enracinement d'abord la Senghor waxoon doo ko wax ouverture dañ ni la force d'un baobab se trouve sur ses racines kuy boo ko gisee mu ni léng taxaw la ko téye mi ngi ci suuf Pape Diouf xam na ni li ko téye mooy li mu nàmp moom ci ay maamam doon na ko Sénégal war koo génne un peu partout dans le monde et yaakaar naa ni Papis Konaté Souleymane Diop ak Bakane Seck mii ñoom Mamane ñi ngi togg loo xam ni le 15 décembre bu ñu ko yàkkee Sénégalais yëpp dinañu kontaan question yi yooyu la woon laa gis dafa am koo xam ni nag balaa Pape Diouf di tëj ku ko xam Pape Diouf ku ko gis Pape Diouf takkandeeram la xaritam la rakkam la daf koo jege bu ñu waxee ci Pape Diouf ba dem te kooku waxul ci Pape Diouf day mel ne papier bu ñu mettrewul cachet Bour Gueweul sous vos applaudissements nga wax yow Bour ndeysaan dëgg la macha allah donc Pape balaa moo tëj organisation liggéey bi nga wax Pape ubbi na bureau yu bees mi ngi nekk Mermoz di ngeen jot adresse exacte bi di ngeen am adresse mail officielle bu Pape Diouf page officielle yi Pape Diouf di communiquer yépp di ngeen ko jot Makhtar Diop qui a fait avec Pape Diouf Zénith Bercy d'autres projets yoo xam ne def na ko ak Pape Diouf ak album bi nga xam ne c'est le manager général à partir d'aujourd'hui Makhtar Diop moomu di ngeen am link directam man mi nga xamante ni maa ngi nekk ci communication bi lépp lu laaj communication concernant Pape à partir de maintenant ndegam programme une année lañ leen jox fépp fuñ ci toll même bu ñu nekkee Chine di liggéey ak ñoom Oji wala ñu nekk France di liggéey ak ñoom ñi nga xamante ñooñu Alias lépp en temps réel loo leen ci soxla insha allahu rabbi dinañ leen jox coordonnées yi nga xam ni dara dootu leen ëmb ci Pape Diouf ñu jox nag Pape mu tëj ndaje bi gërëm la presse nationale et internationale. waaw balaa may tëj rek xam naa Saala mooy tëj parce que comme que moo defoon ñaan damay tàggoo après Saala tëj ñun ñëpp ñu nangu ñaan bu ñu paree ñu dem ci kaw Souleymane Diop non Souleymane faa nga wax
ndeysaan waaw mais wax rek taw ndeysaan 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 waaw nuyul boog nuyul nuyul waaw nuyul wax ci làmmiñ waaw waxal loolu mais waxal loolu waaw ndeysaan loolu c'est fort d'accord ndeysaan Souleymane nee na kenn du joxe bopp rocc ci làmmiñ Papis su waxee rek moom wax na waaw moom nag groupe bi dañ ma bàkkee ni moom ñun ñaar ay complice lañu te effectivement loolu yàlla dafa def loolu kii di Jules kii di Bakar même bu ñuy tukki sax te ñoom ñaar bokkuñu ci waaw même bu ñuy tukki te ñoom ñaar bokkuñu ci man personnellement damay wéet loolu yàllaa koy def waaw donc di wax ni maa ngi remercier suma kilifa maa ngi remercier suma kilifa suñu kilifa sax laay wax tey lii lépp moo ko waral ndax ku amul kilifa rek yomb ba ma muy Pape Bokar Diouf ku amul kilifa da ngay yomb ba ma ku amul kilifa da ngay yomb ba ma muy Pape Bokar Diouf muy sama papa di sama lépp ci àdduna lépp lu ma def rek dama ci am ndigalam maa ngi koy remercier di ko ñaanal ndax gisatuma sama papa tey moo fi suma baay maa ngi koy ñaanal bu baax di nuyu aussi sama kilifa di ko remercier Birane Sarr Pape Bokar ñaar ñooñu mënuñu leen fay di remercier suñu mag nekk ba États-Unis muy Makodou Sall di remercier nag la presse maa ngi leen di remercier bu baax ndax respect bi ngeen di dawal suma diggante ak yéen gis naa ko respect bi ngeen di dawal sama diggante ak yéen dafa yàgg te gis naa ko kon liggéey bi ngeen di def yàlla na ko sunu borom barkeel ndax ñun ñëpp ñoo bokk bëgg-bëgg muy le Sénégal aille de l'avant maa ngi leen di remercier bu baax a baax a baax maa ngi leen di remercier Boucher yow gaynde nga ndeysaan yow nga mën a woy ndeysaan yow doo moroomu benn woykat barki Seydina Muhammad amul lu may ragal yow yaa dàq woy ci àddina yow koo ne moo la dàq woy rek respect bi nga ko jox la mais yow say octave ak sa baat yow kenn yoru ko ci àddina yow nga mën a woy de Papa Diouf a dox baay yow dootoo pour fii da ngay am respect rek bëgg Sénégalais yi moo tax nga leen di mosal mais yow xoolal maa toog nga toog États-Unis ñoo la soxlaa ak Europe ak Asie Océanie Belgique ak fépp yow naanaan nga yow ñëpp lay jox respect yow ñëpp lay jox respect yow lay moroomu kenn yow gore nga baax nga doo def dara ngir ngistal koy may da nga koy nëb yow Pape Diouf li ngay defal barki Seydina Mohamed yow li ngay defal nit muy ma li ngay defal nit ñi li ngay defal nit ñi te kenn yëgu ko barki Seydina Mohamed buñ ko waxoon fii àdduna tukki kii du def ngir dara du def ngir kenn gis ko maa leen koy wax ngeen di dégg barki Cheikhul Khadim laa la wax Serigne Touba rek laa yaakaar kii li muy def te kenn gisu ko buñ ko waxoon àdduna tukki barki yaa Rasulullahi du def dara pour kenn gis ko donc di remercier suñu mag Birane Sarr bi nga xamante ni jamono yi may wax ak yéen mi ngi Finlande mi ngi Helsinki ci forum bi am foofu ngir moom it festival yi nga xamante ni mi ngi si àdduna bi te muy jaar ci loxoom ak waa New African Production nga xam ne depuis 2014 ñu ngi liggéey ak moom mi ngi ñuy seetaan en live Birane ñu ngi lay nuyu di nuyu waa Helsinki di la ñaanal li ngay wut foofu yàlla def si jàmm di wax nag mën nañu yëg si kaw déglu single bi balaa ñoo dem di remercier aussi association mouvement Lépp Pikine di ko njëkkee ci seen président Khadim di leen wax ni dimanche am nañu journée ophtalmologue bu mag bu ñuy def foofu ñi nga xamante ni dañoo am problème mu bët nan fa daje événement bu am solo lay doon
ñun waa Pape Diouf groupe dinañ fa nekk incha allahu rabbi. merci. samedi di remercier Mame As sama xarit taalibe sëñ Babacar Sy doomu yaay pour géwél As kontaan nañu trop. di leen wax ne samedi aussi ñi ngi nekk Pullman. alors mbokk yi xaritu téléspectateurs yu Dakar Live TV juste après li nga xam ne moo di conférence de presse Pape Diouf de lead vocal génération consciente je rappelle que ne maa ngi toog ak ki nga xam ne moo di grand Bakane Seck bokk ci ñi nga xam ne ñooy tëggal Pape Diouf grand réaction nan nga gisee conférence de presse. sant yàlla rek waaw sant yàlla te xam ne que c'est le Sénégal ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay yàlla na fi suñu borom doole jàmm. d'accord spectacle yi lan lañ mën a xaar comme juste def na album international lan lañ mën a xaar ci spectacle yi ngeen war a def fii Sénégal ak yi ngeen war a def fële ne la ci extérieur. waaw mais xam nga li nga war a def moom tout le temps day ñëw naturellement rek aar moom tollu nañ ci foo xam ne am na luñ ci maîtriser tollootuñ ñu fu ñuy waxee lii nga war a def wala lenn donc et puis sur scène tout le temps dafa am lenn loo xam ne que looy liggéey la comme li ñu wax sànq ku mel ni man ku mel ni Jules ku mel ni d'autres personnes donc am na expérience bu ñu am ñu ngi ñaan yàlla àggal yu ñu ci ñu def ko. Pape gën naa màgg Pape gën naa màgg. non dafa mës na màgg sax Pape dafa mës a màgg c'est-à-dire que àdduna moom lépp looy def aussi donc moom personnellement xam na li muy def du dëgg donc li ci am solo mooy ñu ñaan yàlla matal lépp rek ci barke Sëñ Salim. merci beaucoup grand. ayca je rappelle que si ñu ngi taxawal ko si grand Jules grand Jules moom mooy joué li nga xam ne moo di batterie si kii génération consciente ade grand réaction yi après conférence de presse. waaw mais réaction yi moom sant yàlla kontaan parce que lii lañ doon ñaan yàlla xam nga nit ku moom booy liggéey da nga ñaan avancement te ku ñu xam man xam maat Pape def nañ bientôt 16 ans. donc 16 ans yoo xamante ni yëpp travail la liggéey la nag persévérance boobu ba tey lii succès la pour man un pas en avant la bu ñu teg parce que boo liggéey tey ba yàlla dogal ni xëy na jël nga sa yoonu bopp albatiku am ñeneen ñu la tàllal loxo na la nañ dem muy beneen structure donc da nga naan rek alhamdulilah liggéey bi nañu ko yaatal waaw mais sant yàlla am espoir te gëm mi nag ñu ngi ci liggéey bu metti bu wéer ci kanam. grand léegi Pape Diouf ak génération consciente lan lañ mën a xaar ci ñoom li nga xam ne moo di bitim réew lan la ñuy xaar ci ñoom bitim réew fan la Pape est-ce que roi des parce que roi du mbalax am na fi muy Youssou Ndour lan lañ mën a xaar ci Pape. Pape li ñu mën a xaar ci moom bari na déjà li ñu war a njëkk a xaar mooy album national bi ñu ngi nii ci studio yi ñu ngi ci répétition yi ci studio en même temps comme Pape ni mu ko waxee léegi war na génn le 15 décembre. normalement war nañ ko finir jox ko Sénégalais bu weesoo loolu nag tournée yi commencé parce que liggéeyu label donc du liggéey bu tuuti déjà boo foo signé contrat 3 ans am nga liggéey bu mag bu nekk sa kanam donc li ñuy xaar ci moom extérieur international mooy que rek mu prouvé te man wóor naa sama mbër de. kontaan naa grand. wóor naa sama merci beaucoup yaa ngi woon Dakar Live TV. jërëjëf merci beaucoup. ayca mi ngi noonu bu ko defee rek ñu daal di xooli ki nga xam ne moo di grand Makhtar Diop Subatel moom moo géré li ngeen fi gis nii yëpp alors grand nuyu nañ la. maa ngi sant bu baax moom. char baax a baax. yàlla na ko je rappelle que ni bis ni ki tey yow yaa doon je dirais manager général li nga xam ne ki nga xam ne moo di Pape Diouf jiite aussi li ñuy wax mu di li ñuy wax mu di génération consciente alors lan ngay def comme analyse. waaw avant tout damay nuyu presse bi parce que nit ñu wuy see dafa jar a sant parce que woote ñu wuy si la dafa neex donc ça prouve que Pape Diouf presse bi respecté nañ comme ni mu ko waxee sànq ñu leen di remercier bu baax. bon ni ma jàngatee affaire yi c'est très simple mooy loo gis ci àdduna rek liggéey la donc man solo ma mbubu manager Pape dafa nekk suma mag depuis très longtemps may liggéey ak moom peut-être ñu bëri xamuñu woon bon peut-être lii mu wax ni yàllaa ko dogal muy di ko jàppale ci côté management mais sama ambition moom dépassé na loolu waaw. d'accord lan lañ mën a xaar si yéen Bercy mi ngi ñëw mi ngi si yoon bi gis nañ sànq dégg naa ki nga xam ne moo géré wàllum date yi mu wax fi date phare grand date yooyu noonu c'est des dates yoo xam ne sénégalais yi ak ñu nekk extérieur ñu ngi koy xaar est-ce que di ngeen ñu si mën a may ay spectacle yu gën a ngandi fii nii si Sénégal parce que date yi fi jot a dégg yëpp c'est extérieur lay doon. waaw non déjà avant tout balaa ñoo démarrer dara ñun à chaque fois fi ñu njëkk a privilégié mooy suñu dëkk boo gisee lu tax ñu ne 15 décembre incha allah dañuy njëkk a génne suñu album national balaa ñu génne international parce que ñun ñëpp ay sénégalais lañ donc balaa ñu ñëw balaa ngaa laax jaay da ngay laax lekk ba pare donc spectacle bi ñuy def bu gën a mag muy le grand bégué ñu ngi koy def le 4 avril incha allah donc pour wane ni sénégalais yi fi ñu leen teg ba pare spectacle bi nga xam ne moom la ñu bëgg a def wane ko partout dans le monde suñu dëkk lañ koy njëkk a defee bu soobee yàlla. merci beaucoup. un mot pour Dakar Live TV. waaw Dakar Live sa xarit mooy DG bi de monsieur Mass. ah Mass macha allah maa ngi koy encouragé bu baax di leen féliciter yéen ñi ci nekk di liggéey yàlla na ko yàlla def ba mu nekk groupe
bu mag ci barke Seydina Mohamed jërëjëf. merci beaucoup monsieur ay tam ngi noonu ça a été un immense plaisir mesdames et messieurs très chers téléspectateurs doon leen dégtee li nga xam ne moo di conférence de presse l'artiste Soupa Ndanane il a une belle voix il chante trop bien même je dis bien mes frères ah maa ngi leen di wax li Pape Diouf mi ngi ñëw préparez-vous c'est du lourd album international bi génne na ko mi ngi noonu ngeen xaar yenn date yi nga xam ne joxe na ko international ak fii nii di Sénégal 4 avril ak yeneen mbokki xarit yi ak téléspectateurs yi jox leen rendez-vous incha allah léegi rek ñu yaatal ba mu yaatu merci beaucoup